leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kook benn accident bu métti bu am ci yoonu Tamba bi nag li sabab bile accident mooy ñetti ndaamaar ñoo daal di daje rek mbëkkante ba tax nag lu tolloog fukk ak juróom benn nit daal di cay am ay gaañu waaye ci biir fukk ak juróom yooyee juróom benn yi nag ñoo ci am gaañu yu métti juróom-ñeent yi ci des nag seen gaañu taxu ko métti noonu fukk ak ñeent yi nag ñoom dañ leen daal di mujjee rawale rek ci bërëbu fajukaay boobee nekk foofee ca Tamba ci ñoom ñooñee bokkoon ci accident ba ñii di waa sapeur nag jot nañ leen rawale ci bërëbu fajukaay bi kenn ka ca des nag dañ ko mujjee yóbbu rek ci clinique gannaaw bañ koo sàkkoo ñu daal di jàll ca Mbour gannaaw ba ay samba boy daal di ñëwee nag daal di song autoroute à péage bi nekk ca goxub Mbour laa lekk aéroport international bu Blaise Diagne yooyu lay samba boy nag dugg nañ fa daal di jël koppar bu takkoo bu ñu sukkandikoo ci ndawal ñenn ci chinois yi nga xam ne ñoo yor wàllum koppar bi te di ko saytu foofee ci autoroute à péage AIBD ñii di way takk der yi ko jot nañoo jóg daal di fay def ay gëstu ngir mën a teg loxo samba boy waaye tamit mën a xam ana fan lañu jaar ba jëf ju ni mel. fan yi ñu wees nag doon nañu ruumandaat ba xam Ablaye Wade ak kiiti Atepa ñoo sàkku pour ñu def leen ci liste bi ñuy woowee coalition Wallu Sénégal lu ni mel nag dégg ko gëm ko nekkoon na lu jafe waaye daanaka rek dëgg la bu ñu sukkandikoo ci waa quotidien ñoom ñu fësal bi la xibaar ne ki fi nekkoon njiitu réew ñu gën koo xam ci Abdoulaye Wade yéeneem bokkoon na ci ñu daal di teg kii di Pierre Atepa Goudiaby mu bokk ci ñi nga xamante ne ñooy jiite Ndakaar ci jongante yi ñuy dëgmal. ñuy des di woy di wax ci wàllum jongante yi ñuy dëgmal fi mu toll nii nag foofee ca cene ba nag kii di Serigne Aliou Seck maire ba futt la def gannaaw ba ko maire cene ba daal di bindee ci liste bi ba noppi nag boole ko ci waa Benno Bokk Yaakaar Serigne Aliou Seck ñu gën koo xam ci borom ndigal moom mi leen nag gannaaw bañ ko bindee ci liste boobee te jotuñu ko ca wax lenn la daal di maire ba futt rek di sàkku ci maire gox boobee ci mu dindiwaat turam ca na mu gën a gaawee na ko effacé ba mu set wicc ci boobalee liste ndaxte bindul lu wut te sant ko maire ba ko def. Yewwi Askan Wi mel ni ku nekk ci gudd yu bët setagul foofee ca Pikine gannaaw préfet Pikine bi nag daal di génn di fësal ne moom li nga xamante ne mu ngi koy dégg boobu ba léegi ñuy wax ne waaye Yewwi Askan Wi dañoo demoon di déposer foofee seenub liste ca Pikine waaye préfet bi daf ko mujjee lankal lu ni mel nag daal di tiital préfet bi ndax nee na moom coow loolee mu ngi ko déggee rek ci mbedd mi dellu di leeral ni ñi nga xam ne ñoom ñoo fa indi woon seenub liste ñu gën leen xam ci waa Benno Bokk Yaakaar Wallu Askan Wi gëm sa bopp defaraat sa gox République des valeurs ak ñetteelu coalition bi ci boobalee lim nag listub coalition Yewwi Askan Wi bokku ci. noonee rek la ñuy daal di def wutali xibaaru biti xew dooree kook Mali gannaaw song bu metti ba fa am ba ñeenti soldat malien nag ñoo ca mujjee ñàkk seen bakken boobalee song nag mu ngi am ci diggante frontière Mauritanie ak bu Mali ñi ca jotal ñàkk seen bakken lim nga toll na ci juróom benn nit waaye ci biir juróom benn nit yooyee ñeent ñi ñu ngi bokkee ci way takk der yi. doomu Xadafi moom nag fas yéene na samp nëndëm bokk ci jongante yi ñuy dëgmal ci 24 décembre yi ñu jëm foofee ca Libi ay atam nag toll ci lu ëpp ñeent fukk ak juróom-ñeenti at moom la daal di làkk nag nekk ñaareelu doomu Xadafi ka fa nekkoon njiitu réewu Libi moom mi ñu gën koo xam ci Mouammar Xadafi fas yéene na bokk ci yooyu lay jongante lu ni mel mu ngi ko daal di fësal lekk gën koo dëggal ca gannaaw bañ ko invité ca benn waxtaan bu mu sekkoon ak New York Times nag ci la fësal yéene rek yéeneem bokk na ci mu daal di dem jëlaat nguurub Libi mën ko suqaliwaat ba ni Libi meloon ci jamonoy waajuram Libi daal di koy melaat maanaam Libi daal di génn ci situation yu métti yi mu daal di nekk tey mbokki internetu Ken Bougoul TV lii lañ leen indiloon ci tënkub xibaar yi ñu leen di jox dig daje ci bu yàggul dara ak seen yeneen i programme waaye balaa boobu nag duñu def leen lu dul ànd ak doomu yaay Fatima ci garab yi muy faji aajo askan wi